xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Bocoum di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ placé Badara Gadiaga sous mandat de dépôt kookee yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel kii di Thierno Bocoum ne Badara Gadiaga lenn lu sabab ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt ci réew mi di Sénégal ne dañoo daal di wax que ne kookee day jot ay xaalis ngir daal di déstabiliser réewu Sénégal maanaam ngir daal di fee amal trouble à l'ordre public. nee nag ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ soog a gis gulet akub chroniqueur buy wax ci akub télé ñu ne waxam yooyee day déstabiliser ordre public. nee lu leer ba am moom mooy que ne ci émission jàkkaarloo bi nga xam ne moom la Badara Gadiaga di daan seex ak kookee di Amadou Ba ne kàddu yi nga xam ne moom la Amadou Ba yëkkati moo gënoon a garaaw kàddu yi nga xam ne moom la Badara Gadiaga daal di yëkkati te ne si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko génn na daal di féliciter Amadou Ba ñu daal di téye kookee di Badara Gadiaga daal di koy tëj ci kaso bi. ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne réewu Sénégal léegi justice amatu fi te ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement réewu Sénégal benn problème rek la daal di am te moom mooy premier ministre bii di Ousmane Sonko ne kookee na daal di xam que ne mënatut a bokk ci élection ba élection présidentielle 2029 yi daal di romb ci Sénégal waaye tamit ne na kookee daal di xam que ne bis bu démissionné ci poste premier ministre am bi nga xam ne moom lañ ko daal di tabb dootul mën a dellooti biir assemblée nationale. ne lu war premier ministre bii di Ousmane Sonko ak gouvernement bu bees bi moom mooy ñu daal di liggéey ndax sénégalais yi dañoo daal di sonn waaye waruñu fee nekk di jéem a jàpp kenn. nee nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na jël ay responsabilités am ndax ne kookee moom war a xam que ne sénégalais yi moom lañ daal di tabb waaye du premier ministre bii di Ousmane Sonko lañ daal di tabb ci boppu réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.